bisimilah rahmaani rahim mbokk ak xarit ñu ngi fii ci Ngor seen chaîne seen lutte seen bi nga xamante ni làmb moo ko tax a jóg ñu doxantu tey ñëw ba Ngor seet fi benn champion boo xamante ni kenn du ko naa tàmbalee bu feccee mu neex su bëree mu neex mbër ñu ngi lay siyaar bu baax. waaye ñu lay delloo ziar di wax onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di leen gërëm di leen ñaanal yàgg fi di sant kullu waajur tey ñaanal suñu sëriñ Cheikh Rokhaya Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom Mamadou Moussa Fall moom Maam Seera Fall mu yàgg fi lool te koy ñaanal àdduna ñëpp di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp waaw di ñaanal Ngor Waxaam Yoof Almadi Taraawo fukki pencee ñaar yëpp waaw ñu lay siyaar sëñ Cheikh Rokhaya Fall sëñ Cheikh Ndigal Fall Baye Góor waaw Cheikh Fall Baye Góor ñi mooy suñu wasila du suñu lépp waaye barki Maam Seera Fall Cheikh Rafa Dakar bu mu def émission bi ndax lu neex tey. waaw gis nga de ne loolu day taw fee moom bar Seera Fall mbër fëgg la bu Ngor ak làmb loolu ñu mën a wax tey ci làmb. waaw lébu ak làmb fëgg la ak làmb mooy lébu ak làmb rek ndax ñun suñuy maam ay champion lañu woon am Ngor Waxaam Yoof xam ne suñuy maam ay champion lañu woon ba tubaab jalaaw tëngee ci yéen xama ñëpp daal waaw làmb dañoo judd fekk ko fi suñu maam di ko dund avec la dignité xam nga si fulla ak si fayda moo waral ñu ñëw topp tànk yooyu noonu waaw. fëgale bu Ngor la mooy ne turu fëgale bi. waaw xam nga sunu borom moom mooy dogal ay mbiram rek mooy nuyu fëgale au passage di ko siyaar bu baax taalibe sëñ Saliou bi waaw da di bëgg moo demee noonu rek ndax nit boo ko bëggul doo ko tuddee sa bopp wala nga koy tuddee sa doom waaw bëgg a demee noonu mbëggeel la rek. di ko seeti non waaw deretu lébu la en plus tamit xam nga dafa am loo xam ne dafa nekkoon si moom nekk si man muy arñe bi xam nga salañ beex yëpp waaw jàmbaar jeex yëpp waaw. bu ñu fëgale mu ngi ci ñaata combat. waaw maa ngi si 9 combat 7 victoire benn défaite benn match nul. sa premier combat yow kan. sama premier combat ma Pape Ndoye numéro 2. mooy journée xeeru Ngor 2 boo yëmbal waaw. moo dundee defet. waaw defet metti na lool metti na moom wax dëgg neex yàlla metti na torop metti na si mbër mi metti na si supporter yi sax lay gën a metti waaw ak sa askan wi parce que ñoom ñoo lay gën a misère daal. nee nañ le plus souvent mbër defet moo koy def mbër. waaw loolu. ban combat moo la def mbër yow. nga xam ne yow mii tey jii war nga am dara ci yee man sama defet bi moo ma yee si làmb si lépp muy sama combat fils de Lirou moo ma yee si lépp waaw champion la moo ma yee si lépp moom wax dëgg ne yàlla. fëgala ak tuus fëgala ak bàkku fëgala tuus mi fecc mi. waaw tuus mi dañoo boole ñaar dañoo boole fecc boole cosaan waaw ndax si lébu la fekk baax su ñun la fekk baax. yooyu ma si ànd ak waa juddu suur sama gars yi di ko teg si loxoy Papa Thiaw Adama Ndiaye Dian Ousseynou Ndiaye xam nga ñëpp juddu suur aw ma seen fay daaw ñoo jël meilleur tous CNG rek ñu leen di réclamer loolu meilleur tous bi gars yi nañ leen jox trophée équipe bi nañ leen jox trophée ndax da siy baax ñuy gën di sawar di defaat ay tous yu gën a neex ndax toll naa foo xam ne si làmb tey ji buñ ne fëgg la mooy bëri ñu bëri dañuy ñëw xaar tous bi xam nga dañu saan tous dem ñibbiwaat yee kon CNG nga la waaye nañ ñëw taxaw si loolu noonu ñu defal waa juddu suur lu rëy incha allah rabbi te am na fête bu rëy bu ñu leen di waaj a defaral fii sa Ngor. waaw loolu du fëgale rek maanaam bépp mbëru lébu rek saamaan boobu noonu dalay yee xama dalay ñaax dalay dolli doole dalay def leneen waaw parce que loolu maanaam suñu tuus la ñun lébu ñun ñoo moom loolu waaw. ñu dem seetaan tuusu fëgale ñëwaat. defe naa guddi ñu toll nii soo mi am na borom. soo mi waaw ñun mooy loolu rek ñun moom ay doomi tuur lañ dëkk si booru tefes gi suñuy maam wëruñu suñuy rab yëpp wëruñu li ko dalee Ngor Mbaaw Waxaam Yoof tubaab jalaaw yéen xam nga déeni biram ndaw fépp 121 tund lébu yëpp waaw ñoo moom soo piir waaw. ñoom su benn combat boo xamante ni ñi ne dafa war a leer ñi naan leeru ñi naan dafa war a sa diggante Karbala bu Tëngéej nga ñëw ci combat boobu. waaw Karba ñu ngi koy nuyoo passage di ko siyaar bu baax waaye di wax ne fi mu toll nii weesu nañ si loolu xamaa ne dañuy demaat si leneen. combat dafa war a leer ndax Karbala fa dugal fekk
waaw non nga xam ne ni combat woon yóbbul woon dem ngeen ñëwaat demaat ñëwaat. waaw dafa dugal verdict bi mu génnee yàlla def na moom moo ma ko envoyé par WhatsApp maa ngi terrain toog mu envoyé ma message WhatsApp kii bi photo kayit bi na ma félicitation mu doon nit koo xam ne ku nangu la parce que ab lébu moo mel noonu ab lébu du soxor du iñaan nangu moo waral mu envoyé ma affaire bi xamal na ma ne verdict bi génn na mais CNG dafa def ne man Karbala man dama perte maa lay félicité bu baax ma koy nuyoo passage di ko ñaanal si làmb ji mu jëm suñu borom may ko ndam lu kawe njortam ñun ay lébu xamuñu ragal féete wala fañoo jéem a kii lébu gi rek lañ faral waaw. si diggante combat boobu yow Karbala diggante ñaari lébu. Marina Ngor. waaw parce que c'est normal mu metti parce que ñaari lébu ñoo daje. lébu bi bàyyi ko fii lébu bi bàyyi ko fële foo mu metti parce que dañ doon xeet boo xam ne tey jii maanaam xamuñu seeral si benn côté maanaam duñ nëppal dara xamuñu négocier si benn côté voilà lañ gis na ni dañ kaa jëli ji dañ kaa jëli ji moo tax combat bi metti woon waaw. dama gis fëgala bu yaru sama kanam ak fëgala bu taxaw ci biir làmb la. waaw ñun avant tout ñun lébu dañ ñu yar ñun lébu ay noobal lañ daal ñun ñoo moom Ndakaaru ñun lébu ba. fëgala bi ma gis nii ak fëgala bi ma gisoon keroog dimanche c'est diamétralement. waaw xam nga fëgala bi takk jaajee ak bi takkul jaajee bokkul waaw. bu ñu takkee jaajee ay beneen affaire la ñu doon dara du taxaw suñu kanam mais bu weesoo loolu rek ak taalibe dafay des ak yar ak teggin parce que ñun loolu la ñu yaree yar ak teggin moom la lébu xam discipline moom la ñu xam loolu la ñu yaree si loolu la ñu dox ba keroog ñu la sàngoo suuf. mun nga woon sa jaar-jaar fëgala ban genre nit la woon ku turbulent la woon ku dal la woon ku daan xeex ban genre ndaw la woon. waaw man daal ni ma gars yi xamee nii tey noonu lañ ma xamee woon démb. waaw comme nii rek nekk ak gars yi ambiance xama foo kafre parce que ñun loolu lañu xam waaw ñun loolu lañu xam wax dëgg na yàlla waaw non loolu moom kaay ma wax la loolu quarante bi lébu la ñun ba tey réclamé nag mairie Ngor di leen wax ne ñun si olympique de Ngor lañ bokk ñun olympique de Ngor lañ bokk mënuñ ñoo génn si olympique de Ngor mënuñu gars yi mënuñu am ay budget 30 millions mënal sama waay boo laajee kii mu ne la demal fii nga laaj kii mu ne la demal fii loolu c'est pas normal du dëgg du yoon nañ jàppale mbëri ñun si dëkk bi lañ bokk. mairie Ngor du jàppale mairie Ngorax olympique de Ngorax nañ jàppale mbëri Ngor yi yaa ngi dégg nañu jàppale bu ñu jàppalee si dëkk bi lañ bokk bu ñu jàppalewul si dëkk bi lañ bokk voilà wax ji ndëkk dama koy wax mu leer nañ ñu jàppale parce que ñun loolu lañ fi am xuloo ñu xeexuñu li ñu am mooy wax leen ay kàddu ñoom ñu dégg ka nañu jàppale Père bu Diop muy fi dafa bàyyi yiteem écrit entraîneur bu fa ne dañ lay fay chaque mois yow li mu la wax xam nga si dara écrit bu su ne entraîneur bu su ne dañ lay fay chaque mois Père bu Diop il est bénévole kenn fay ko chaque mois te dafa yor njaboot yor lépp mais gars yi bu ñu jàppaloon dinañ gëstu sax xool ne gars yi kat ñii kayitu olympique la ñuy bëree xaaral ñu xoolal leen lu ñu leen defal ñun amuñu fu ñuy entraînement amuñu dara géej ba la ñuy dem seddaay bi xam nga géeju méridien président borom hôtel bi bu ko neexee su ñu génne leen fii amu leen fi dara maa jënd hôtel bi ku si ma parce que yëfam la moom mais gars yi nañu geesu muy olympique Ngor muy mairie Ngor ñoom laay waxal de nañu geesu bu dee jeunesse Ngor bi moom ñu ngi def liñ man ñu ngi indi seen 100 francs seen fukki dërëm ñoo jàpp si bés bi parce que xam nga lépp si ñoom lay delluwaat ñun jëluñu billet jaay ko duñu ay mbër yoo xam ne kon nii si biti di dundee bu doon dañuy jaay ay billet tey jii ñu ngi tabax ay kër ñu ngi defar ba mu baax mais ñun suñuy billet dañ koy jël delloowaat ko xale yi may leen ko parce que bëgguñu ñu dem di dugg si yenn yi wala di dugg si yenn business ba siy jëlee gàllankoor dañ leen di may billet jox leen oto toggal leen ay ceeb ya neex ya niin xam nga jox leen boisson jox leen doon ba sedd dem bëri ji lu ñu yàlla jox ñu àndax moom dignement ñibbise mosoo dégg ñu ne mbëri Ngor Waxaam Yoff ñu ngi ñibbise ñu ngi agressé wala ñu ngi simon loolu mosul am voilà kon loolu dañ koy sante suñu borom te xam ne kat ñun ñoo yaree noonu suñuy booy mais ginnaaw ñun am na ñoo xam ne ñoo ne suñu kaw mooy suñuy grand nañu jàppale li laay war a suri nañu jàppale voilà. message bi ñu doon lancé rek defe naa ne message boobu jàll na ku jóge ci combat yow ak Alioune Seye Junior noo waajee combat waaw waajal ko rek ak écurie Ngor mooy kon li may wax léegi nii rek ñu nangu biñ nangu rek parce que àdduna moom ñaar moo fi am nangu ak bañ comprendre nga kii bañ day sonn kii nangu day mucc mais ñoom dama leen nangu ñoom ñu nangul ma xam nga moo waral ni ñu ko dundee nii mu neex ñu am si ndam parce que man sa combat dama doon voyager mais après ñoom ñoo ne ma sa waay bul voyager toogal ñu gérer ko boo toogee dinañ ko gérer te da ngay am ndam te toog naa gérer nañ ko am naa ndam. voyage bi da nga dama am lu la manqué woon nga jëli ko wala. non pas manqué mais da-di àdduna saa yoo si nekkee rek da ngay jéem a yokk ay jéego yokk ay performance parce que loolu la ñëpp di ñaan yàlla
tey waxaat tamit gars yi nañu jàppale si visa yi ñun dañu war a génne africain barki Serigne Bamba ñun bu ñu gars yi jàppalee ay Balla Gaye ay Modou Lo yëpp xam nga après ñoom ñëpp ay xaar parce que ñun ay lébu lañ quoi ñun bu dee fulla fayda rek yooyu ma ak joxe sa bakken ñun am nañ loolu ba mu doy sëg waaw mosuñoo ragal loolu ñuy maamaax ñuy yaayaax ñuy papa loolu ñun noonu lañ mel mais nañu gars yi jàppalee xam nga Ngor daa am ay mbër man maa ngi fii émission bi defee ma ko Ngor xam nga fii maa ngi toog fii waxaam daa am ay mbër ay champion Yoff daa am ay mbër ay champion mais bu bés jotee doo xam ne kii waxaam la dëkk doo xam ne kii Ngor la wala Yoff gars yi pay booloo ñu ñëw doon benn say dem uti ji li ñu am mais dañ kaa dunda ñun parce que noonu lañ mel ñun lébu du tricher de ñun xamuñu tricher nit ñun maanaam lébu nit bala bañee sax danaa naan sa waay yow safulaa ma neexulaa ma nga di ko dégg nii parce que loolu ma loon nit ñun xamuñu tricher mais balaa wax jee sori rek damay béggee sama waa ji fii borom bitig bi muy Ngala ñu koy wax Ngalaas bitig bi ñu ko inauguré yàggul yaakaar naa ne maa fi njëkk a def émission mais li waral loolu mooy dadi suñu grand bu cool grand bu baax a baax wax dëgg neex yàlla di jàppale jeunesse su Wakaam bi kuy jàppale jeunesse su Wakaam bi la jàmbaar la wax dëgg neex yàlla di jaay ay yére yu mucc ayib ay dàll yu mucc ayib xam nga boole ko di la conseil yu baax ñu ngi koy ñaanal nag bitig bii nii xam nga yàlla sunu borom def si tawféex bu baax muy ne à côté monument de la renaissance bi boo ñëwee ba rond point bi ngay mën ni ko jël yoonu gauche bi di dem waa man yoonu gauche bi di dem si Brioche Dorée bi di bàyyi foofu Ngalaas la tudd na gars yi ñëw découvrir boutique bi xam nga ñu xam ne waaw. ngaa la yaa moom loolu noonu jëlal loolu noonu sa combat ñu ne grand contre petit la woon du yomb ci yow comme expérience ku yàgg bëri jiitu la ci làmb tey ji conseil bi nga bëri ci ñoom ba génn ci. waaw dama ànd ak ña am expérience kon moom wala ña ko ëpp expérience. Xeeru Ngor numéro 2 21 combats xaw ma 22 combats 19 victoires la te am maanaam nit ëpp ko expérience ci làmb Père bu Diop kooku ay waxam dañ koy jël tekkanale coach Philippe dañ koy jël tekkanale coach As naka noonu ay grand laay ñoom ñëpp waaw. dañuy gisu combat bi da nga ñëw imposer indi doole. saa yi génn nga xëccaat ko ci biir. waaw parce que ab guni la ma te pour man war maa mën a seral. la ma jàppale dama war a waaw arbitre bi sifflé ñu def benn round d'observation arbitre bi dagga ñu bërewaat ma tafaat ko si boor saaku yi door ko gauche droite boo xam ne gëw ma ko pour natta ko xool fa la toll biñ ñëwaatee naka noonu ma daw jële ji ñu daje parce que daf ma jële ji waaw parce que loolu mooy yoon parce que maanaam xale boo liggéey da ngay ñëw wane na liggéey nga waaw doo ñëw di raayante yooyu noonu waaw loolu la ñëw indi rek appliqué xam nga après daan di xaar li suñu kanam. yomboon na ci yow. waaw yomb na yombul parce que yomb na yombul c'est-à-dire que ne làmb amul benn làmb bu yomb quoi amul adversaire booy am rek di tëdd di nelaw carrément nii te jugoo dem liggéey ji xalaatoo supporter di xalaatoo dara non. tey jii ñu toll foo xamante ni nee nañ làmb dafa am borom sànq maa ngi ko ci biir question bi xam naa da nga jéggi question bi borom soo mi am na borom Karbala borom soo bi la. fëgg la borom soo bi la. Diop de tey jii bi tey laa ma ñu borom soow bi la seen biir kan moo war a doon borom soow bi ci ñun ñu lay lébu nga la ñuy wax ay tuuti pocc ñun ay lébu lañ man tuuti pocc waxatuma ay waxam ay grand am laay wax comme moom mi la gune bi moom ñeme ñun ay grand am nañ ñëw ñu bëre. Diop de ñemewul. non. ñoo waxal ak moom mi ngi ni jàkkaarloo. tuuti pocc moom ñeme ñul ay grand am nañ ñëw ñu bëre man ay Mor Kankang la ma wax ay général bu Malika ay bulldozer ñooñu. waaye dooma bàyyi nga ma déggoo lim la wax dama naa waaye léegi bu dee ñamañul rek caadu daaw dafaal na ñëw de ama neex defal naka bagage na ñëw lébu yi kenn du fi naaneem ñeex de ba ñëwee ma duma ko dumayee metti moom caatu daaw dafaal moom ba ñëwee ma duma ko dumayee raw duma yi ko ama neex duma dama ne la man si ma bopp xam nga la mooy problème bi maa bëreetul combat baa xam ne dañ naan fëgala mi dal dem daan ñëwaat man xam nga ban combat la maa bëre combat derby jaayante bakken booy làmb ji yëpp ay tapet lañ Diop de. waaye kooko gën a tapet ñëpp grand frère am laa tee defaral ko moom na ñëw fayul ka. am na ni que dugg yëmbal. kooku du ma wax ay waxam léegi ay magam la maa wax seeni wax. kooku gaal gi yëmbal mun a yëmbala buuna xaax waaye Malika Parcelles fépp a si yam man gaal gi xam nga ñalam fi bàyyiwul lébu yi kase ab lébu kase lam dul la ma bàyyiwul si gaal gi mais ñi si des ñëpp dama bëre ñoom. nee nañ sa diggante jiw gars yi ñu naan sa diggante Karbala dafa war a leeraat lu sud bi dafa war a leer. non Karbala max moom mënut Karbala max moom mënutuñoo bëri si àdduna. non dañ dul bëree boo staanee bi ma bëree ak Karbala ba pare maa ngi toog plateau nee naa man ñaanatuma yàlla bëree ab lébu
dootuñu bëre parce que dañu ñëwoon doon non parce que ab lébu la ma mbokk la xam na man xam na ma ñoo bokk mbaaw ñoo bokk benn xàmba ba ñoo sangoo yaa ngi dégg xare la woon xare nañ après xam nañ mbokk gi nii la demee jéem na tukkur dama kaa ñaanal yàlla lii si kanamam yàlla na gën a rafet ka li mu weesu mais dama ne la ay caatu Daouda Fall man dama bëgg nga déglu ma de man waxuma la ay waxi tappale de wala pour toog caméra yi wër ma maanaam li may wax dafa doon loo xam ne dafa nekk si man caatu Daouda Fall defu fi dara gars yi ñoo doon bëgg a yéegal nii rek xam nga defu fi dara booy boobu na la tudda booy bi dëkk fële xaw ma Medina xaw ma fële kii bëreex tuuti pooj keroog Mor Kankanga defu fi dara. ku tuuti pooj. booy bi dëkk yëmbal booy ba njool bi déglul rek ñaa bu ndaw ama neex daxaa tànqa ba ko ama neex tànqa yi na ñëw ñu bëre booy yëpp na ñëw ñu bëre man wëratuma la nooy si làmb ji. dafa fekk booy ëpp coow ci làmb ji mi dafa bëgg a. waaw dégg nga lim la Duudu Saane sax bu bëggee ñu bëre wër na alxuraani karim yàlla na bu ma gisanteex rasulillahi ëllëg yowmal xiyaam Duudu Saane bu bëggee ñu bëre maanaam pour war na ne rek man am na loo xam ne tey ji dama koy xalaat jëmale ko si doomu aadama lii sama ginnaaw ñuy sama ginnaaw mais fi mu toll nii dafa jóg ñu maanaam ñu prouver ñu yéeg si kaw dañoo namm loolu quoi Xeeru Ngor mi la moo ko bàyyi si làmb boobu ba léegi mais ay adversaire am boo yëpp ay tapet lañ ñi mu war a bëreel ñëpp ay ragal lañ pourquoi duñ ñëw ñu bëree moom boo waxee ñu ne non sa waay day dóore mais day dóore parce que bëre dóor lañ wax pourquoi du dóore da la dóore mais instant bi dañ toll xam nga foo xam ne tey jii maanaam pour ñu yegg fenn fii parce que ñun bu doon ñun rek ak xaalis mënoon nañ dem liggéey ji leneen ñu dem géej wala ñu def leneen mais maanaam titre lébu bi waaw dañ bëgg a wane ne ñun ñoo moom Sénégal ñoo moom Ndakaaru fépp estade newul feneen de muy biir Ndakaaru de waaw kon ñun dañu war a confirmer voilà te dañu war a jox suñu cër ñun voilà instant bi ay làmbu gox rek laa bëgg làmbu gox bu ñu amee làmbu gox dinañ xam ndax waa gox bi jug nañ wala juguñu ak ab léboo mën a sot ak a ñoo mën a sot nañu am làmbi gox xool. à part ñi nga cité sa bët ci kan la ne. nekkul si keneen kadul ñi ma la wax. dama ne la tuuti poojax Mor Kankanga caatu Daouda Faalax bulldozer ax ba si Duudu Saane fa la ma baaree ma bis. Duudu Saane moom dafa am doole. dafa am lan. dafa am doole. waaw yow man dama faale doole man maa moo fit mag sañ-sañ la doxal faale ma doole de ay doole gondiwu ma sax wër na alxuraani karim. promoteurs yi ñu ngi ñëw. promoteurs yi ñu ngi wootee may nuyu Kéba Kanté bu baax a baax a baax waaw sama DG bi maa ngi koy nuyu bu baax promoteurs yaa ngi koy woo ñi ngi koy wax ay combat xam nga waaw mais nag maam Lamp borom Maroc maa lay siyaar Lamp Fall Babul Mouridina ngañ ma déggen Demba borom Maroc Lamp Fall waaw kooku jàmbaar la si man de waaw jàmbaar la si man de Baye Fall kooku mu ngi def lu ne barki maam Seera Fall maa ngi nuyu soxna si Daba Ndiaye bu baax a baax a baax waaw maanaam dañuy dundax man dund boo xam ne tey ji maanaam waaw man su ma xewlee dañuy fàtte seen bopp quoi waaw di def si man lu ne waaw. tey jii Feugeula bu ñu doon la laaj ci làmb lan moo la gën a métti ci làmb boo tey boo ko xalaatee nga nar a bàyyi làmb lan la. non man moom wax dëgg na yàlla dara méttiwu ma si làmb gisuma si lu ma si métti bopp. waaw dund nañu si dara loo xam ne tey jii moo ñu métti parce que tey jii làmb lenn moo si am da ngay am combat par exemple. yow nga war ma jàppale woo ma du ma si mer parce que amara du ma si mer yaa moom sa alal yaa moom sa jàppale bala neexee nga téye ko pour yow mais yàlla mi moom lépp moom mu ñoo jàppale mu ñoo suturaal waaw làmb ji bëri na ay mbër mais alhamdulilah comme ñu ngi dégg Feugeula ñu ngi dégg Xeeru Ngor ñu ngi dégg Ibou Diop numéro 2 ñu ngi dégg Siteu bu Ngor Birigal Lirou Diane alhamdulilah ñun sant nañ yàlla waaw ñu ngi yóbbu couleur drapeau bi fenn rek sant nañ si yàlla waaw mais maanaam forcé wuñu nit pour mu jàppale ñu mais aussi tamit xam nga dañuy woote rek pour gars yi ñëw jàpp si mais tey jii nii maanaam nit war la jàppale la nga merci sax yow yaa ñëwañ kanam kooku. mais ci biir làmb. biir làmb mosuñu si dund loo xam ne tey jii metti nañu. barki maam Seera Fall ñuy àndal ñëpp suñu nditi démb lañ suñu nditi tey lañ te ñooy doon suñu nditi suba bu neexee suñu borom. dund loo xam ñu ne Feugeula di ko jaay ci tel làmbam. non ñun duñ toll foofu incha allah rabbi te yaakaaruma ne dinañ mës a dund lu mel noonu waaw. tey jii jël nga benn contrat boo xamante ni oo mbër bi di ko menacé loolu dund ko. ma jël contrat oo mbër di ko menacé non man moom mbër moom bu ma xasee yow signé contrat saafi
man waa jàmm jeex na mais du tee du ma la dépassé doo ma dépassé man amul sama morom mbër bu ma ñi ma bëreel ñëpp amul ku mën a taxaw ne Feugeula mi dépassé naa ko si biir géew bi wala dépassé naa ko temps non non parce que xalaatuñu ko man jàmbaar laa de man mooy loolu de. sa kàddu gu waaw kàddu gu mujj gi xanaa di gërëmaat ñii fi ma nekk nii bërëb bi ma ne muy waa Waxaam di ko teg si loxo la monsieur le maire Abdou Aziz Gueye di ko teg si loxoy jaraaf Youssou Ndoye Waxaam gépp imaam yi yëpp maa leen di sant di leen gërëm ndax jeunesse Waxaam bi keroog maanaam dafa mel ni man Waxaam laa juddoo boo demee Yoff aussi tamit noonu xam nga parce que man li ma gis la fois passée maa ngi koy door a gis voilà lébu gi yëpp génne ñu wane na maanaam ñun ñëpp ñoo bokk liñ bëgg loolu dafa neex si xol mais di leen wax ne rek maanaam guerre bi ñoom ñoo ñu yebal ñun guerre bi pour ñu dem guerre ko pour ñu dégg lébu yu ci kaw barki maam Seera Fall dinañuy dégg ci kaw parce que ñun am nañ sañ-sañ boobu noonu ñun li leen di wax toujours rek mooy nañ ñaan rek nañ jàppateewoo bàyyi waaw loolu lay wax toujours mais tamit di la ko waxaat rek mooy bitig bi ñu nekk nii xam nga duma tee du ko fàtte muy bitigu Ngalaas di leen ko fàttali bu baax a baax te di leen wax ne xam nga muy jaay affaire yi mu ci ay xam nga affaire yoo xam ne am au niveau la xam nga loo bëgg si matériel sport wala sañsee xam nga am na fi xam nga mooy loolu waaw Ngala ma koy siyaar bu baax di siyaar sama waa ji Mado xam nga ak sama waa ji jaaj faaj bandi boo xam bi xam nga sama jour bi di leen siyaar bu baax daal waaw di siyaar àdduna ñëpp Ngor gama jógee xam nga waaw Yoof Waxaam tey wax ne caravane bi incha allah rabbi demee samedi bi Waxaam la à partir de 16h la ñuy déparé Ngor dugg sa Waxaam waru Waxaam jàmm sante waa Waxaam dimanche bi caravane bi Yoof la incha allah rabbi ñu jàmm sante waa Yoof comme ni ñu ko doon defee suñu borom defal ñu jàmm gën fi yàgg tey wax ne gars yi le 8 mooy open press cité ba Ngor si stade Ngor kuy ñëw sa 200 boo ko gars yi fàtte de 200 la. pour lan la 200 yi pour jàppale mbër mi la ndax lamb junne la mooy li ma doon wax sànq naan dëkk ba autorités yi jàppale ñu gars yi mooy laa ñëw confirmé waat moo tax gars yi indi 200 kuy ñëw si open press bi jàpp si 200 yi te di la wax ne lamb ji lamb junne la kuy dem stade waajal sa junne def ko sa poos ñu dem si poto suñu mbër yàlla may ñu ndam si kaw Tapha Mbeur incha allah rabbi ñu ñibbi sa waat waaw di la béggee yow mii di la béggee sa caméraman xam nga seen Lutte TV aussi tamit di leen ñaanal suñu borom gën a kàttanal yokk télé yi yokk man-man mi xam nga yokk lépp di ñaanal Xeeru Ngor numéro 2 combat bi mu jëm muy diggante Yankaw Junior ñu di ko wax Modou Mbaye yal nañ am ndam lu sedd guy si sa kaw yal nañ am ndaw lu kawe njortu si sa kaw di ñaanal ñi amuloon combat ku si mel ni Ibou Diop numéro 2 moom léegi combat am taxaw moo Cikiri Caacoo ay fils de Ibou xam nga waaw mooy Cikiri Caacoo bi bakk démb di mooy Ibou Diop numéro 2 am na benn combat boo xam ne sama journée bi passé booy xool mbooloo mu bëri mi njub moom moo ko fi indi woon waaw ñu koy siyaaraat bu baax di siyaar ñi ma bàyyi dëkk ba ñëpp waaw Ngor góor jigéen mag ndaw di siyaar ñëpp di siyaar àdduna su ma fi waxee ay kàddu yoo xam ne dafa dëngand ak amaana sama njuumte la mais su jubee suñu borom moo ñu dimbali ba ñu jub wasalaam ñuy siyaaraat ñëpp jaajëf